waaye ni ustaas yi bare bu dul woon ndeyu daara yi taxaw seen wet njaboote ñëpp taxaw te yenn saay sax duñu leen gis di togg di bale di taaral di defar xale yi di leen tett di leen jàppale kon xëy na ndam gi daara am tey dina xaw a am fu mu dese kon gàcce ngalaama yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen ay ndeyu daara yi taxaw ci wet ustaas yi yore ay daara sax waaye di matal liggéey googu nga xamante ne daara jàng koy def jigéen ñooñu laa bëgg a wax ne nañu xam ne ñun dañu leen di bëgge bu baax a baax di leen ndamoo waaye tamit bëgg leen yëkkati ci bés gii tey pour taxaw ci seen liggéey gu rafet bi nga xamante ne ñu ngi koy def jaarale ko ci daara laaj na nag bés gu mel nii tey ñu taxawaat seetlu xool li nga xamante ne mën na nuroog luy gàkkal daara ñu gën ko defar gën ko ñongal muy ni ñuy taxaw